94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem di toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam te dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaare nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité question réponse xam ngeen ko comme ni leen koy defal saa su nekk ci waxtu bi voilà actualité question réponse ngeen tableau bi voilà yaakaar naa ne sunu technicien bi lépp lu ñuy indi ci actualité rek dañ ko teg ci tableau bi tey nag actualité bi lan la sunu mbokki palestiniens yi gis nañ Sénégal yi yëpp mobilisé wu dem fële na leen ca grande mosquée bu Dakar di def foofu ay manifestation di feeñal seen yéene bu baax a baax ci li nga xam ne ni moo di Palestine maanaam lu metti li leen di teg rek voilà te Israël di leen ko teg te ku nekk xam na ni tey dafa jéggi dayoo ndax xam naa ni li ñuy wax naan xale yi nga xam ne ñoo ko cay dee te ñoom ñoo indi woon seen i loi yoo xam ne daanaka mën naa ni dafa mel ni appliqué wuñ ko ndax lee ñuy def ne Palestine di ko def xale ya jékkul jaadu wax dëgg yàlla kon nag yaakaar naa ni loolu nekk na li nga xam ne ni nga xam ne fi mu toll nii jullit yëpp ñu ngi koy naqaru jullit yëpp ñu ngi koy bett boo demee fi la ci réewu arab yu bare ñu ngay wàcc ci mbedd ma di ko naqaru bu baax a baax ndax kenn ku nekk rek ñu ngi koy naqaru bu dee fii ci Sénégal nag gis nga leen ñu nga fële na la ca grande mosquée bu Dakar ay sénégalais yu bare dañuy fa li tax loolu nag mooy feeñal suñu yéene rek voilà bu ñu mënee tamit cotiser di joxe xaalis pour jàppale leen parce que soxla nañ ko suñu mbokki jullit moom fu mu nekk lu mu sori rek bu amee lu ko metti rek war naa metti jullit yëpp nag rawatina nag mooy suñu dëkk bële di Palestine ndax fii am na ay palestiniens am na ay israéliens voilà ndax ambassade Israël am na fi ambassade Palestine am na fi voilà ñun nag ñu yokkat benn yoon ñun jullit yi ndax ñun moom yaakaar naa ni suñu góorgóorlu suñu borom ñun lay jàppale ala kulli haal voilà suñu bu ñu fekkee bokk nañ bàyyi xàccandoo nañ dóorandoo nañ yaakaar naa ni ñun jullit yi kenn duñu ëpp doole ci àdduna bi voilà loolu nag war nañu ko xam bu baax a baax moo tax nag lee am fële dara ci Palestine bu fa amee nit ñi génn di def ay manifestation jaadu la parce que kenn ku nekk ni nga koy xeexe kenn ku nekk ni ngay feeñe sa naqar voilà ndax xëy na am na yeneen réew yu gën a jege xëy na ñoom am na luñ ci duggee waaye loolu yëpp rek dañu xam ni boole jullit ñi képp moo ko waral ndax xam nga Israël wax dëgg yàlla ñoom ci suufu jàmbur ba pare bëgg koo nekk daal di ko xañ suufam daal man jaaxal ma loolu daal man jéem na ma lool moom voilà te loolu nag yaakaar naa ne nag daa war a jeex ku nekk xam ne ne Israël foofu noonu voilà suufu jàmbur la voilà ñu ñëw fa rek voilà imposé foofu noonu c'est pas normal waaye nag Palestine nag xam ne jullit yi duñ leen fàtte benn yoon metti na nag wax dëgg yàlla ku ni méttiwul rek na ngeen ma baal da ngeen caa bokkul da nga caa bokkul waaye métti na trop waaye nag yàlla dimbali leen bu baax a baax ndax yàlla moom yaakaar naa ne chaque jour bu yàlla sàkk rek suñu demee ba nga xam ne jullit yi lot nañ sonn na rek mu daal di ñëw voilà bu ko defee rek mu daal di ñëw ndax xam nga histoire bari na ci yu bari yoo xam ne histoire moo ñu ko nettali voilà boo xoolee tey xare Badar ak yeneen xare yu bari yoo xam ne ni jullit yi daanaka mën naa ne yéefar yi doon xeexal matoon nañ leen junni te ñoom ñetti téeméer doomu lañu woon te yéefar yi matoon nañ junni te ñetti téeméer yi te dóor ay junni nit kon loolu yaakaar naa ne suñu borom moo ci dugal loxo voilà kon nag Palestine yàlla na yàlla taxawu leen dimbali leen bu baax a baax ba xettali leen ba loolee nga xam ne nii rek israélien yi leen koy teg suñu borom feeñal léegi rek lu mu gën a gaaw rek alkande ci ñoom parce que nag wax dëgg yàlla dafa metti voilà ku xool image yi ci Al Jazeera wala ci yeneen chaîne yi nga xam ne ni chaîne arabe yi la di déglu seen i commentaire da ngay xam ne di metti la voilà kon nag ndokk rek ba Sénégalais yi jógee rek def seen i manifestation feeñal seen i yéene ànd ko naar yi ñu nekk ca place ba mu nekk lu am solo loolu nekkoon na loo xam ne moom lañ doon indi ci place bi kon beneen bi ci des tamit moo di man de sama technicien waaw Séna man maay wax naan Séna njaaxaan naay lay tëddee waaw moom xam nga waaw waaye fi mu toll dafa mel ne rek fi mu toll commencé naa jaxasoo voilà ñoo xam ne ñenn ñi seen poste xam nga seen maanaam seen kii daal jeexoo ma seen poste xaw ma seen i dal maanaam daal li ñu waroon a jeexal dañoo jeexal daal maanaam ñoom dañoo jeexal léegi nag dañoo jeexal dañoo war a indiwaat ñeneen
voilà ñañ fay indiwaat ay xale lañ wala ay mag lañ voilà ay xale lañ wala ay mag lañ bu dee ay mag ngir yàlla mag moom li ko dese mooy jaamu yàlla ndax deem la gën a jege ci dund loolu moom nañ ko xam bu baax a baax képp koo xam ne mag nga war a wuutu loo xam ne yow danay leer na yow da ngaa war a dem jaamu ji yàlla say rëcc yëpp rek nga baal ko suñ borom bala ngay faat waaye defoo ko waaye demaat joxaat lay ay tos ngay dem foofu noonu di ko occupé te xale yi ndaw yi mu nga judd nekk fi man la faa wuutu nga fay dem mag daa am foofu yem daa am foo xam bu fa eggee daf faa war a yem bu fa yemul rek moo tooñ boppam ndax mag moom yaakaar naa ne ku dee mu dee ku deewul mu dee loolu bàyyi leen ci xel moo tax nag voilà dégg naa ñu naan Sénat ak xuma dañ koy tas voilà Sénat am na ci ñoo xam ne ni voilà ñoom jeexal nañ ñu indi ñeneen man nag maa ngi doon wax rek naan Sénat dafay tëddee jaaxal daay yéen ci aju waaye daal mu ñëw xam daal réew mi moom xam naa ba lay 2024 moom dana metti sa saf moom te xam naa ne 2024 bu jàllee dana doy waar de 2024 baax na en tout cas daal xam naa ne moom li gën ñépp moom la ñuy sàmm mooy réew mu jàmm réew mu dal réew moo xam ne nii voilà kenn ku ci nekk dañ ci mën a gis sa bopp bu baax a baax a baax ndax réew mi ñoo ko bokk te réew mi yaatuwul te xam naa ne de gënuñu yeneen réew yi de man de yàgg naa koy wax yeneen réew yi daal gënuñu leen de voilà te ñoom xam nañ fin jaar moo tax foofa noonu doo duñu fa dugg ñu nit yàlla ñu yàlla dimbali rek ba li ñu bëgg rek ci sunu réew mii ñun ñëpp ñu yëgoo ko bu ko defee rek suñu borom dimbali ñu am réew mu neex te dal ndax wax dëgg yàlla yëngu-yëngu yi bari na coow yi bari na te loolu mënoon naa ñàkk te loolu yëpp nag politique képp ko waral politique moom yaakaar naa ni ñu toll moo lëmbee réew mi ñu toll politiciens yi ñoo lëmbee réew mi politique kenn ku nekk yaa ngi politique kenn ku nekk yaa ngi def say analyse yaa ngi wax say analyse voilà ñi xam di wax ñi xamul di wax voilà kenn ku nekk daal ni ngay argumenté yow sa politique yow voilà politique bu Sénégal bi voilà kon nag yàlla ñu yàlla gën a defal jàppalante defal ñu ak jàppalante bëggante bokk ndey bokk baay te xàcc lu di bokk loolu képp moo ci mën a génne voilà xam naa ne nag kon loolu lañ leen doon indi tey ci 94 Walf Sénégal wooyu leen di ànd ak ñun saa su nekk rek di woo sama mbokku naa rek leen wax ahlan wa sahlan marhaba bikum fi 94 Walf Sénégal marhaba